waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak fanweer ak ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel daka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ba tey ñi ngi ci histoire yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam démb ñoo ngi taxawoon fiñ ko dugalee kaso mu fekk fa ñaari gaay wala boog ñu dugalaale ak moom ñaari gaay ba ku ne nettali ko ca ñoom ñaar ñooñi gént gëm gént kii nettali ko ne ko moom daal dafa gént gis ne ma ngay nal sàngara ki ci des nettali ko ne moom dafa gént gis ne dafa yanu am mburu picc yee di ca lekk mu ne leen danaa leen firil gént gi waaye nag avant mu leen koy firil mu taxawoon di leen waar ca waar woowee waar googee mu leen doon waar moom ci lañ tolloon mu ne ci waar bi mu leen doon waar nee na wattabaatu millata abai ibrahima wa ishaqa wa yaqub ma kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadlillahi alayna wa ala annas walakin akthara annaasi la yashkurun nee na moom day inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billahi wal yawmil akhir nee na dafa bàyyi diine ñoo xam ne ñoom gëmuñu yàlla gëmuñu bis penc gëmuñu yàlla te ñoom dañoo weddi bis penc inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun bi ma bàyyee ñooña nag lañ gëm ma topp lan wattabaatu millata abai ibrahim wa ishaq wa yaqub ma topp nag diine ja samay baay toppoon muy ay yonent ka ca jiitu di yonent yàlla ibrahim yonent yàlla ishaq te kooku doom la ci baay suñu maam ibrahim ka ca topp mooy yaqub moom mooy baay yusuf mooy doom la ci yonent yàlla ishaq ma topp ñoom seen diine ñooñu lan mooy seen diine mu ne ma kaana lana an nushrika billahi min shay mooy suñu seen diine ñoom mooy amul bokkaale lépp luy ak bokkaale dañ koy sori kon loolu moo masa doon diine yonent yépp di la tàmbalee ca yonent yépp ba suñ maam aadama ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo tëj yonent gi ñoom ñëpp génn diine jooju lañ doon woote moo tax suñ borom tabaraka wa taala wax ko ne wa ma arsalna min rasul illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun
nee na mosuñoo yabal benn yonent lu dul ne lañ koy wax yu mooy lan mooy ne annahu laa ilaha illa ana mooy ne amul kenn ku yayoo dara ci ak jaamu ku dul moom borom bi tabaraka wa taala kon nag fa'budun na ngeen ma jaamu man dong te du ngeen jaamu keneen loolu moo doonoon mission yi yonent yépp kon ma kaana lana an nushrika billahi min shay kon bokkaale moom lu ci nit ki laal lum tuuti wuute naak mbooleem yonent yi diine moom ma nga ci jeneen diine mu ne dalika min fadlillahi alayna wa ala nnas walakin aksara nnas la yashkurun loolu nag nee na xéewalug yàlla la ci ñun ak ci nit ñi mooy wéetal yàlla kooku xéewal la ku ko yàlla jox na la lépp parce que ku wéetal yàlla kooku moom yow sax texe moom taxaw na sawara moom doo fa sax même boo fa doon jaar waaye bokkaale yàlla day ku ci taseeg borom bi tabaraka wa taala mooy sa sawara moom ca ngay sax ba faaw kon looloo tax nit ñi war a jàngaat bokkaale ba moytu ko te mbokk yi nañ xam ne bokk na ci bokkaale yi gën a tas tay ci suñ jamono jii muy bokkaale yàlla ci booy ñaan yàlla heure boo tàllalee say loxo di ñaan yàlla foofu yàlla rek nga war a ñaan ndax li ngay soxla yàlla rek ko yor kon moom rek ko la ko mën a jox ngeen yàlla may ma nangam ñu bari nag foofu dañ fiy bokkaale naan yàlla na ma yàllaak diw may nangam da ngay dig ko ne la yàlla na la yàllaak diw guddal saw fan yàlla na la yàllaak diw wërsëgal léeg-léeg sax dañuy dem ba far bàyyi yàlla ne yàlla na diw guddal saw fan loolu bokkaale gu mag a mag la nañ koy bàyyi xel di ko moytu mu continuer di leen waar ne yaa saaxibay sijna yéen yi nga xam ne yéenay sama àndandoo yi ci kaso bi a arbaabun mutafarriquun xayr amillahul waahidul qahhaar ndax nga am ñoo xam ne yow yaay dem di leen jàppe ay boroom di leen jàppe ay yàlla di leen jaamu te ñoom ñu tàqalikoo lañ kii di la digal lii kii di la digal lële ah ku ne bëgg am ci yow intérêt ku ne di la not di la xupp boo ma defalul lii ma def la lii kee naan la boo ma defalul lii ma def la lii niki noonu ay mbir yu wuute yoo xam ne nit ki da koy jaamu kii di jaamu suuf kii di jaamu bant kii di jaamu kii asamaan kii di jaamu sawara ndax loolu moo gën wala ñu jaamu yàlla mi nga xam ne moom kenn la du ñaar te moo not ñëpp ay jaamam kese lañ ñaar yooyu bu ci gën ñoom day buñ xolaatee dañ naan ko jaamu yàlla kese day moo gën nga nekk fii di jaamu ay mbir yoo xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp ci ko jaamu moo tax mu ne arbaabun mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhaar maa taabuduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum ma anzala allahu biha min sultaan mu ne yi ngeen fii jaamu yeneen yu dul yàlla yépp ay tur la rek yoo xam ne yéen a ko tudde yéen ak seeni baay yéen a leen tudde ay yàlla yéen a leen tudde naan ñoom ñooy am li ñuy ca yàlla nangam bii mooy jox nit ki nangam kii nangam yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne yéen ak seeni baay yéen a ko fi wax ba gëm ko rek waaye duñu dara moo tax mu ne maa ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala allahu biha min sultaan yàlla wàccewu ci benn lay benn firnde bu jóge ci yàlla amoo ko ci li ñuy bokkaale toujours day am ay pas-pas yuñ ciy fas naan kii boo ko ñaanee da lay jox kii boo ko raayee da ngay am nangam kii booy bëgg a ëmb boo ëmbee boo fa demee da ngay mucc wax yoo xam ne waaye yooyu yëpp ñoom doo nga ko wax sammaytuma antum wa abaakum waaye ma anzala allahu biha min sultaan yàlla musta wàccee ci benn ci ab yonent luy firndeel ne loolu war naa mën a nekk la am sax mooy contraire ba yàlla dafa wàccee ay firnde ne yooyu yëpp ay caaxaan la dara amu ci ñoom ñuy bokkaale yàlla mënuluñ kenn dara mënuluñ sax seen bopp dara ñoom seen bopp dañoo néew doole mënuñoo sax fegal seen bopp lor ñoom bu lor dee ñëw ci ñoom moo tax bu dee nit buy dee munta dindi dee ga par force day dee moom ci boppam bu feebaree munta dindi feebar ba yow koo xam ne moom bu feebaree munta dindi feebaram yow mën na laa dindil sa feebar yow mënu ko koo xam ne faatu na yow mën na laa dindil sa faatu yow mënu ko ñu lottu lañ mu ne inil hukmu illa lillah xam li ne atte bi yépp yàllaa ko moom kon yàllaa fi dogal yàllaay dogal
moo mën a wàccee sharia yi naan lii na am nii lii dagal na lii araam na loolu bu ngeen ko xamee rek noppalu delloo mbir yépp yàlla te yàlla moom mi nga xam ne moom atte moom li mu atte mooy amara allah ta'budu illa iya dafa digle ngeen bañ a jaamu kudul moom kon yonent yàlla Yusuf mi ngi profité di wax ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci kaso bi ñu boole am natt ba pare ak bokkaale nattu àdduna tey tëj nañ leen kaso ba pare teewul ay bokkaalekat lañ ba nga xam ne bu ñii buñ ci faatoo dañuy dem sawara mu gaaw bëgg leen a sowe ba nga xam ne bu ëllëgee buñ faatoo fekk ci wéetal yàlla la ñuy faatu ba mën a dem àjjana mu leeralal leen fi lan mooy wéetal yàlla kon lii ndeke bokk na ci mission yi ko yóbbu ci kaso bi mooy lan jàngal waa kaso bi wéetal yàlla ndax bu dul woon moom dem na ci kaso ndax ñooña danañ gis ku leen jàngal wéetal yàlla déedéet kon ñii kat borom bi bëgg na leen a sowe rawatina ki am na ci koo xam ne daa nar a faatu ci ñoom ñaar kooku war naa gaaw am ku ko fekk ci kaso bi urgent pour jàngal ko tawxiid bu dul loolu rek dana faatu ci bokkaale dem sawara amara allah ta'budu illa iya nee na seen borom dafa digle ne bu leen jaamu kudul moom lii mooy diine yàlla ji gis nga yonent yàlla yépp ñoo bokk li ñuy wax gis nga yonent yàlla Yusuf lii lay doon wax boo demoon ci yonent yàlla Saalix même chose da ngay fekk aaya yooyu yonent yàlla Luut noonu yonent yàlla Huud koo ci dem rek ma nga naan yaa qawmi i'budullah yéen sama nit ñi jaamu leen yàlla kese maa lakum min ilahin ghayru amul leneen luñ fiy jaamu lu yaayoo jaamu nga kudul yàlla benn kàddu gi la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundam yépp ci loolu la ko jeexal mooy fexe ba dindi ci boppi nit ñi pas-pasi bokkaale bépp pas-pas boo xam ne day fopp nit di ko tollooleeg yàlla wala ngay fopp benn ak xeetu jaamu yàlla di ko jox nit mu fexe ba dindi fi loolu wan nit ñi ne yàlla kese mooy ki am mooy ki man mooy kiy joxe mooy kiy xañe mooy ki nga xam ne moo yaayoo ñu fopp suñ xol yi wékk ko ci moom borom bi tabaraka wa taala yaakaar ko ragal ko jox ko suñu bopp xam ne moom moo yor suñu mbir ñu jaamu ko moom kese te duñ bokkaale keneen loolu mooy pas-pasu wéetal yàlla moo tax mu ne amara allah ta'budu illa iya mu ne leen nag zalika diinul qayyim loolooy diine ju jub ji de loolooy diine vrai bi kon leneen lu fi am rek diine foo la waaye nag walakin aksara nas la ya'lamun li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu ndax dañuy jël ay bokkaale dañuy jël ay mbir yoo xam ne borom bi gërëmu ko ñu nekk ci nag jàpp ne loolu moo leen di àggale ci borom bi moo tax ña daan bokkaale boo luñ daan wax ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa jaamuwuñ leen lu dul ñu jegeel ñu yàlla ak jege kon jàpp nañ ne la ñuy def moo leen di jegeel yàlla fekk xamuñ ne loolu moo leen di soril borom bi tabaraka wa taala loolu la leen yonent yàlla Yusuf wax zalika diinul qayyim walakin aksara nas la ya'lamun bi mu leen waaree ba pare nag mu door leen a firil gént gi mu ne yaa saaxibay sijn yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a nekk ak man ci kaso bi amma ahadukuma kenn ci yéen fa yasqi rabbahu xamran dana delluwaat bay joxaat sang ba mooy buur bi muy liggéeyal moo koy joxaat sàngara muy naan wa amal aaxar ki ci des nag moom fa yuslab fa taakulu tayru min ra'si dañ koy rey daal di koy salbu bu ko defee picc yi ñëw di lekk ci bopp bi nee nañ biñ waxee loola ñu daal di tiit wala daal kenn daa tàmbali naan ko ñun dañ doon kaf rek loolu du woon gént ak yu mel noonu mu ne leen qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyaan mbir mi ngeen doon wax daal ñu ma fattuwaa leen ci ma leerala leen ko moom àtte nañ ko ba pare loola moom jeex na nii ma ko waxee noonu lay demee mbir ma it daal di demee noona ñu daal di àtte kenn ka ñu daal di koy seetal mu génn delluwaat ci liggéeyam ka ci des moom ñu àtte ko ray ko ba ray ko daal di koy salab picc yi ñëw di lekk ca bopp ba comme na ko yonente yàlla Yusuf gise firee woon bi loolu amee nag wa qaala lilladi dhanna annahu naajin minhuma uzkurni inda rabbik yonente yàlla Yusuf daal di wax ki nga xam ne moom lañ njort ne moom mooy génn moom mooy mucc ne ko boo demee fa sa borom boo demee fa sa ca buur ba nang ma fa tudd maanaam nang ko fàttali samay mbir
ndax man kat dañ maa tooñ ba pare tëj ma ci kaso bi kon nag fàttali ko bu ko defee ma génn fa ansaahu seytaanu dikra rabbihi suñ borom bi ne seytaane fàtteloo ko tudd boroomam au lieu que moom mu dellu ci boroomam xam ne lii am nattu la mu wakiirlu ci yàlla xam ne yàlla dong ko ci mën a génne waaye mu xaw a def faux pas foofu mooy fàtte boroomam di wax kii naan ko na ma fàttali ci buur ba nee na fala bisa fi sijni bid'a sinin mu daal di sax ca kaso ba bid'a sinin ñenn ñi ne mooy juróom-ñaari at bid'a moom bu ko arab waxee li tàmbalee ñett la ba juróom-ñeent waaye nag ñaata la fa sax dëgg-dëgg ñenn ñi nee nañ juróom-ñaar la allahu aalam foofu mufassirun yi dañuy wax ne li tax yonent yàlla Yuusuf sax ci kaso bi moo di ne kàddu googu mu wax maanaam nag ma fàttali samay mbir ci borom ba te moom mu fàtte boromam yàlla daal di ko ci xisaab ba yàggal natt bi lool ngir loolu bu mu ko rëccati yàlla dafa bëgg moom na wakiirlu ci yàlla wakiirlu ko gën a mat bàyyee boppam yàlla xam ne yàlla lay doxale mbiram bu mu ajjooti donte lu tuuti ci am mbindeef loolu nag bu yàlla bëggee mbindeef dëgg-dëgg noonu la koy mel noonu la koy def mooy da koy wan ne ko sa mbir yépp maa koy doxal kon dindil sa xol bi ci mbindeef yi nekkul ne ñoo la yoreel dara ba yàlla demee nag ba bëgg koo génnee ca nattu ba buur ba dafa gént googa ci xissa bii di ñëw ci dars bii di ñëw insha allah moom la ñuy nettali subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي